dal leen ak jàmm ami site internet suñu live TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek sonkorisation bi nga xamante ne rek moom moo lëmbee événement yi fii ci Sénégal ak ci bitim réew niki tey jii nag yem ak juróom-ñaari fan ci weeru octobre fi nga xamante ne rek moom mooy stadium Marius Ndiaye ginnaaw courant ba mu fa coupé rek ndaw yi dañoo commencé daal di koy sonkoriser mbir mu nu mel nag mi ngi xew ginnaaw match bu nga xamante ne rek moom moo fa daal di amoon mu nekkoon ab final coupe Sénégal basket jigéen ñi nag doon ko amal rek waaye nag ndaw yi rek dañ ko daal di sonkoriser ginnaaw coupure courant bi nga xamante ne rek moo fa amoon ñu taal seen lampe nag di sonkoriser bu baax mbir mu mel ni rek phénomène bi nag ma ngay wéyandi bu baax a baax du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen i info jërë ngeen jëf ci teewlu bi